asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu waa Daara Fajtal di leen nuyu yéen ñëpp di leen ziara di jiital ci nuyoo bi Cheikh Ahmed Tidiane Niang teg ci président Masey Ndiong nuyu yaa Xawa Diallo nuyu imam Lamine Niang mu yóbbaale ñëpp ñu ziare ñëpp baalu ñëpp àq ci weeru koor gi baal ñëpp di ñaan yàlla mu boole ñu jéggal yàlla may ñu yàgg koo woor te mu nangul ñu dollu jàmm ci réew mi yàlla mën na ko ñii yàlla dénk réew mi yàlla na oyofal yéen bi seen kaw ba yéen yin ci am ci yéen yu baax yu jig réew mi yàlla yombal leen ko. dana waxtaanoon ci daara ja comme yàlla dogal na xaw na noo gëj a def conférence ndax Covid bi te bin reprendre tamit nit bëgg mu doxe ko pour ñu mën a organiser conférence. amaguñu loolu ndax information yi war a jàll yàlla dafa dogal mu am quelques jafe-jafe pour jàllale information yi te bëgguñu ko sorxo dañ ko bëgg a organiser mu mel ni mu daa mel wala sax mu raw ko ba tax na comme daara ji la danoo décidé woon incha allah rabbi bu ñu fi yàlla yóbbu ba alxames bii di ñëw li ko dalee 14h wala avant 14h sax parce que leen bëggoon daal mooy kuy ñëw incha allah boo mënee nga jullee si fa nga jullee si fa tisbaar ku mën nga jullee si fa tisbaar donc day tombeek la 4 avril te comme défilé amul diggante boobu du xat incha allah ku ko yàlla may daal ba la fa tisbaar moo ne fekk ñu jullee fa tisbaar incha allah ndax dañuy def journée de prière buñ jullee tisbaar foofu incha allah ci njiitalu imam Cheikh Ahmed Tidiane Niang buñ paree buñ ci mën a teg salaatu tasbih ñu teg ko ci bala tàkkusaan bi dugg buñ ci paree buñ ci mën a teg arxuraan ñu jàng arxuraan maanaam séddoo kaamil bi jàng ko buñ ci mën a teg ay dog ñu teg ci ay ndog buñ paree ñu wesaaroo di ñaan yàlla ñu àgg fa jàmm ak salaam te yàlla nangul ñu te li ci yiw mu wàccee ko ci réew mi daf ko jàmm ak salaam yàlla mën na ko kon ku déglu audio bi rek bala ko yàlla mën loo incha allah rabbi alxames bii di ñëw incha allah comme weeru koor la buñ sañoon daal ku mën tisbaar fekk la fa ñu démarrer loolu incha allah ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbooloo mi ñoo ko déggandoo Daara Fajtal woote na Cheikh Ahmed Tidiane Niang woote na imam Assane Diagne woote na jeudi 4 avril. dégg ngeen ko bu ginnaaw 13h30 képp ko mun nga ko nga ñëw ci journée boo xam ne ñaan dañ ko jagleel ñaanal sunu bopp ñaanal sunu njaboot ñaanal réew mi yéen ñëpp ñu ngi leen di ñaan ku ko mun rek nga teewe ko dañ fa def julli tasbiya salaatu tasbiya ak yeneen xeetu ñaan yoo xam ne lépp ngineel la ko mun daal nanga ko teewe incha allah nag bërëb ba nag mi ngi ci building communal fi rajo RMD nekk moo taxalook BCEAO Sénégal ci rue 11 bi angle 22 rue 22 angle 11 bi mel ne boo melee ne kuy dem RTS ci roxuso foofu la mooy building bu mag boobu nga xam ne mi nga jàkkaarloo ca wàll wa ak BCEAO ak banque de l'habitat wande ci beneen yoon wi beneen wàll wi bi ci rue 11 foofu la buntu ba am ca jàkka ji nekk ci biir building communal alhamdulilah ñu ngi leen nuyu di leen ziar ñaanal jàmm jërëjëf. képp koo xam ne bëgg nga jàppale Académie Asrar sa numéro baa ngi nii ci kaw 77 666 53 72 ngir ñu gën a améliorer gën a defar son yi gën a defar image yi wut jumtukaay yoo xam ne mucc ayib di leen ziar di leen ñaanal jàmm tawfiq barke لو كما زيد من لم يهدى إلى النبي قل صلاة والسلام victoire bee ñu jàpp kay victoire bi. waaye yàlla nañu jik amiin jaara balaa amiin loolu mat a ñaan. ndax dama dañ di ko wax te moom laa mas di wax.
bu la yàlla mayee kilifa mu di la teg ci yoon da nga xam ne am na kilifa waaw maam Abdou Aziz Dabakh ku ne xam na ñaanam ga waaw boo nekkee ci gaal yor sa ëmb bëgg sa ëmb mucc ñaanal gaal gi mucc bu gaal gi muccee sa ëmb mucc dëgg la Sénégal foofu lan toll nan ko ñaanal mu mucc voilà ñun ñëpp ñu mucc voilà waaw na yàlla ñu ko yàlla defal amiin yàlla bu ko defee ñu nuyu leen ziare leen nuyu nañ la fay nañ la ziar ci bisub tey jii di bisu màgg ci diine ndax bis ni ki tey la woon xare Badar gasootu Badar fukki fan ak juróom-ñaar ci ñi woor talaata ndax réew mi moom ñii altine leen ñii talaata leen ñi talaata nag tey la seen fukki fan ak juróom-ñaar bu tombé woon nag bisu leelatu saxula gasootu Badar bi lislaam amee woon ndawam lu yaatu lu rëy loolu beneen bi bala may dugg ci leçon bi ma indi benn rectificatif ndax taxaw ci lii ñu lay filmer dafa garaaw li tax ma koy indi mooy barki démb la 25 lañ doon ñaanal sëñ Babacar Sy bi mu génnee àdduna ma waxoon ci émission ay jamono indi woon ci histoire am ak benn nitu ku ma jàppoon ne nitu yàlla la ku ma dajaloon mooy bi fi paay defee délégation dem na dañ koy coup d'état dañ koy rey dem ci benn sëriñ mu sant looloon ñu utal ko xoolu mbaam ñu ut ñaar gisuñu ci dara ñetteel ba lañ koy doog a gis ci tënk ci biir wax ja dama nommé woon ku ñuy wax Fanta Madi waaw mais ci ñàkk a teraanga nit seetaan ko interpellé ma ne ma kat dafa mel ni Fanta Madi nga wax Fanta Madi Kanka ma ne ko waaw mu ne bu ma sañoon ñu vérifier ko parce que dama yaakaar ne erreur ngi ci comme man nag duma bàyyi ndax damay jox nit ñi ma delluwaat ca source ba ne ko man kat lii laa dégg te il paraît que du lii mu ne ma nan dem ci sama maam bi ma ko waxoon kooku maam jaa ngi dund biñ demee ñu expliqué ko laajaat ko tur bi xam nga waxi mag pour ñu jàpp sax wax ju mu wax répété na ko 3 fois ñu doog a xam ne ndekete Fada Madi Kanka au lieu de Fanta Fada Madi Kanka xam nga waxi mag ak bu lay wax te jàppoo da nga jàpp ne Fanta la wax man damay topp source waaw ndax rëy yu ma rëy goo xam ne sun may interpellé na ma lii am na du ma ko damay gëmm déedéet loolu baaxul loolu du jikko nit jullit war ta mel noonu jullit boo defee erreur wala nga jàpp nga ne def nga erreur toppaatal source bi ndax in jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu aaya boobu laa sukkandiku delluwaat ci sama waaji na ko comme tey la bisu sëñ Babacar Sy te joxoon nga ma fi benn information te tur bii nga ma waxoon mu ne ma nan dem ci sama maam mi ngi dund nag xam naa ne naaxagul nan dem xooli ko pour ñu dégg sax baat bi moom dafa jël noppam tapp ko ci gémmiñu paa bi ne ko papa wax ko maam wax ko benn par benn mu ne ko Fada Madi Kanka léegi ba yàkkamte nag yow Fanta ngay dégg voilà boobu dama ko doon rectifier beneen bi gëm dogal ci jullit ndax boo jàngee alxuraan Zayd ibn Haris takkul woon Zeynab bintu Jaxsin defe na mu nekk soxnaam mu dem ba ci biir ñu am problème ñu divorce salaay salaam ñëw takk ko bii soxnaam la woon léegi yaayam la gis nga ndogalu yàlla dañ ko doon jéem a jam mais li ci jar jàngat mooy li xew suñu réew mi barke démb même pas 1 an opposition nga woon tëj na la ci kaso bi 11 mois tey yaa ngi génn yaa ngi jëm pale ba jullit da ngay gëm ndogal te bañ di jiitu yàlla ndax yàlla paaka la kenn du ko jiitu ci mbaram dama jàng aaya bi ne mais lii moo xew Sénégal démb soxnaam la woon tey yaayam la ndax salaay salaam ku mu takk sa yaay la ku doon soxnaam rek umul mu'minin nga te avant loolu Zeynab bintu Jaxasin soxna yi Zayd ibn Haarisa la woon dana am problème mënuñu ànd sëy bi mënut a dox bi ko divorcé yàlla jox salaay salaam digal pour mu takk ko gis nga noonu la yàlla di programme boo bëggee noppalu tënk ko ci programme laal yàlla lu yàlla programme nga nangu ko moom laa mës di wax ñu yaakaar ne dama ànd ak ñi fi nekk man ku fi mën sa toog fii moom la yàlla dogal nga nekk sama président parce que citoyen la man loolu la gëm du yàgg ñàkk nag ñu may taxé ci Macky mais bu ci kanam tuuti ñu taxé ma ci nekk fii parce que ndogalu yàlla rek dama koy gëm c'est tout jullit da ngay gëm ndogalu yàlla mu jeex voilà loolu laa doon indi comme leeral ñu ñëw tey ci ñaari ñuy jégalu non gars yi maa ngi leen di tontu nag waaw yaa ngi leen di tontu gars maa ngi leen di tontu bu baax wante nag nee nañ ngay làkk tubaab nag nee nañ ngay làkk français de waa ji moom mooy tuuma naan mu tooñ nga moom moo ne ko yow yaa ne woon sa dérap en politique man ak yow kan moo ci tooñ morom ree xam na li muy ree xam na li muy ree
ma dolli leen ci continuité ci suratu Quraysh mais bindu ma ko nag mais da ngeen koy jàpp puissance SEXULE SEXUL 2LE nga ne waxal SEXUE 2LE I understood Ngor a Keng góor a keng da ngay bind 40 suratu Quraysh 40 fois waaw nga def ko saafara nga teg nga dem jël benn weñ na nekk weñ bu set nag na nekk weñ bu yomba xonq bu ngeen fi jëlee weñu blende yi da ngeen sonal seen bopp ngeen jël weñ bu yomba xonq ngeen teg ko caal ba mu xonq cur ngeen ne ko coppet na ko pëy ci saafara si waaw naan ci ñetti guddi takkal fukki soxna bu la neexee eyo 40 Qurayshin ak benn weñ bu ñu teg ci taal bi ba mu xonq nga seppi ko def ci saafara si mu sedd nga bàyyi fa weñ nga ñetti guddi yu ne nga naan ci ba mu nekk ñetti guddi nga doog a dindi weñ gi bu la neexee sànnil bu la neexee dencal takkal fukki jabar bu la neexee waaye lislaam nag ñeent la may ñu ñëw ci yaasin moom la sallallahu alayhi wasallam wax ne li kulli shay'in qalbun wa qalbul quran yaasin yaasinu lima kuriya zamzamu lima shuriba bu ngeen demee ci saar bi ñetti waa ayatun lahum moo fa nekk benn bi di waa ayatun lahum al ardul maytatu ahyaynaaha wa akhrajnaa minhaa habban faminhu yaakulun wa ayatun lahum laylu nasluxu minhu naar fa hum muslimun wa ayatun lahum annaa hamalnaa zurriyatahum fil fulkil mashhuun da ngay bind yaasin boo ñëwee ba ci aaya bi wa ayatul lahumul ardul maytatu ahyaynaaha wa akhrajnaa minhaa habban fa minhu yaakuluuna nga répété ko 70 nga eggale yaasin bi muy benn yaasin nga teg nga jëlaat beneen yaasin nga bindaat boo ñëwee ba ci bii wa ayatul lahumul laylu nasluxu minhu nahaaru fa izaa hum muslimuun xoolal yàlla li mu wax rek te lii pourtant nit ñaa ngi koy dund te yéemu leen sànq rek yàggul dara ñu ngi woon ci bëccëg léegi ñu ngi ci guddi mbul lëndëm ko rus bu lamp yi tàkkul booy dox doo gis pourtant kéemaan la mais dañ ko miin moo tax yéematuñu nga bind ko 70 eggale yaasin bi muy ñaari yaasin nga bindaat beneen boo ñëwee ba ci ayatul lahum annaa hamalnaa zurriyyatahum fil fulkil mashhuun nga bind ko 70 eggale yaasin bi muy ñetti yaasin nga bind xaatim bi bu la neexee def fii sa soxla nga raxas ko nga wàññi saafara si lu mën a togg ginaar nga jënd ginaar seq bu ñuul nga rendi ko seq googu moom ngay toggee saafara si genn wàll gi nga wàññi moom ngay toggee seq bi néeg bi nga toggee ginaar gi nag fa ngay lekk ginaar gi neex na de ah ani ña ngeen yeeg faa leen waa kay néeg bi nga toggee ginaar gi fa ngay lekk ginaar gi beneen ndox mi nga xaajoon da nga ci sangu une semaine amul wutu amul dara ba keroog ngay faatu dootoo ñàkk xaalis ba keroog ngay dugg suuf pare nga ci ñàkk waxuma yow sax mais kër goo dëkk ko ñàkk dootu fa yeewoo. kenn koy lekk wala keneen mën na cee lekk. bu la neexee daal yow ci sa coobare bopp soo ko bindee ba pare nga may ci ku la neex mu jënd ginaar defal boppam loolu mën na nekk. jàll waaw mais daal néeg bi nga toggee ginaar gi foofu ngay lekk ginaar gi ku man nag ut ginaar gu ndaw ndax boo fi fuqalee mel ni man ba jënd fi poulet de chair yi moom bala nga ko jeexal di nga xool seen wicc. foo nga ko toggee rek fi nga ko toggee fa ngay lekk ginaar gi la des ci ñeex mi nga naan ko defe naa kon poulet de pays moo ciy gën. poulet de pays moo gën a neex a lekk ah. garab bi neex na kat. ah kii kat te xoolal li ci gën a def amul zikar amul dara amul zikar amul dara da nga koy suul gasal suul. ñaaxal na li des ci saafara si nga sang ci juróom-ñaari fan jeex na amul zikar kii pour renforcer la mémoire. ah yee kooku ci man la man baax nga dem ba mémoriser alquran. kooku man ah maa ko moom kooku maa ko moom. ah wax nga dëgg de damaa taamu yëkkati sama baat moo tax taamu mu micro da ngay bind rabbi zidni ilman wa allamnaahu min ladunnaa ilman gis nga ilmul ladunni moo yéem Moussa ba mu dajeek xadir am ñuy wax xadir am ñuy xudar moo ko yéem yàlla nee na xadir xam-xam bi nekk ci moom man yàlla maa ko yeewoon kon jàng ko fenn moo tax ñiy weddi yenn yi tamit seen njàng moo fa eggut
mais yàlla mën na la may xam-xam góor gi Alioune Gueye nee na dafay waxtaan ak Seydi Hadji Malick Seydi Hadji Malick ne ko xoolal rek da ngay toog ak nit di waxtaan ak moom yéen a ndekkeendoo yéen a ngi waxtaan yéen a ngi yee gura ndeke dem na barsàq bu yàgg. kay woo. waaw dem na barsàq bu yàgg góor gi Alioune Gueye nee na ma déglu waxtaan bi bëgg ko teg ci karaama ma ne non Maodo gëmul karaama ay fan wax ji di ko travaillé ndekete formation rek la. am na formation yoo xam ne buñ la ci jaaralee tey yaa ngi dund mais sa dëj da nga koy seetaan fii ci àdduna baa ngay dem lan la ci formé rek wa allamnaahu min ladunnaa ilman yàlla mën na la ko may wa allamaka maa lam takun taalamu wa kaana fadlullahi alayka aziman cey wa laqad axtarnaahum ala ilmin ala alalamina wa laqad aataynaaka sab'an min almasaani wal qur'aan al azim yasmauna kalaam allah xatta yasmau kalaam allah an yubaddilu kalaam allah allazina aataynaahul kitaaba yatluunahu xaqa tilaawatihi sa nuqri ko falaa tansaa mu ànd xaatim bi nga bind ko bisu mercredi soo amee lem mu ànd ci nga naan ko ci jour bi nga ko bind mercredi nga koy bind naan ko ci jour bi nga continuer rek dina far alxuraan nga xool même élève bi jàng waxuma alxuraan kese de même élève bi jàng kii ahamula saqaku xalaw fa la yem amul yasul bismillahi rahmaani rahim soo ko calculer daf lay jox 1600 am na fu mu taxaw du ma ci dugg mais nii nga koy bindee alimun kii bak maddu la jay na dun 66 la 66 la allah la sabuuru xayu bi 9 lay doon xayum kii 9 rëdd lay doon kii baa bi moo nekk nii nga koy bindee teg kun fa yàkkun mooy nekk ci anglais kun fa yàkkun mooy nekk ci anglais nga bind ko bind bisu mercredi mayel sa njaboot def ci lem ci jour bi dafa am lem bu weex am na boo ko amee mooy bi gën lem bu weex bi soo ko amee moom nga koy booleel mooy bi gën mais lem nag soo bëggee bénéficier de ces vertus bul ko xel ci kuddu weñ na nekk en bois ou en plastique mais bu nekkee weñ day li mu amoon ci vertu yëpp day dem moo tax da ngay gis ko sa biir di metti nga naan lem du la faj vertu dem na lem du laal weñ moo tax ñu koy conserver ci bouteille en verre boo bëggee mu jariñ la fa lay gën a yàggee bouteille comme si sax bu yàggee day mel ne da koy absorber ndax organe la donc dañ koy def ci bouteille en verre denc naa ci benn boo xam ne mat naa deful dara lem pur waaw du def dara donc kon defe naa leer na ndax tey tamit aussi damay gàttalaat te ñibbi leer na yaasin boo demee ñetti waa ayatul lahum moo ci nekk da ngay bind yaasin ba ci waa ayatul lahumul ardul mayitatu ahyaynaaha wa axrajnaa minhaa habban fa minhu yaakuluna nga bind ko 70 ñetti 70 moo la jox 210 muy jal bu fidda nga eggale saar bi muy benn yaasin nga commencé waat ci commencement bi ba ci aaya yaas deuxième bi wa ayatul lahum naslahu minhu nahaaru dafa naa sorante wuñu de waaw fa iza hum muslimuuna 70 nga eggale muy ñaar nga bindaat yaasin ba ci wa ayatul lahum annaa hamalnaa zurriyatahum fil fulkil mashhuun wa ja'alnaa lahum 70 nga raxas ko boole ko xaatim bi defal fii sa aajo nga raxas ko mu nekk saafara nga jënd seq gu ñuul moitié saafara si moom ngay toggee ginaar gi bi nga ko rendee suqi nga teg fee say dunq ak say yax tànk yeeg yooyu tegal ne soo lekkee ba pare li des ci yax yeeg yooyu boole ko yooyu yëpp nga suul beneen xaaj bi partie bi nga ci sangu une semaine amul zikar moo tax des fois waa daara ji bu ñuy jàmbat problème financier man dama naan li may joxe kon gaañu liggéeyuñu ko ndax na senes que sax nga testé ko une fois pour savoir ndax ça marche ou ça marche pas mais gars yi dañu bind denc rek moo taxit ku ci problème bett nga tiit waaw te man wax dëgg yàlla fi mu toll nii moom bon du ndamu du dara mais maa ngi sant yàlla problème du ma bett ndax ñaan yàlla waroo xaar ba problème ñëw nga doog a ñaan sëñ Babacar si bi ñu ko interpellé na ko waaye doon sa incha allah bi daf ñu jaaxal ndax dafa am benn groupe bu ñëw ci moom kii na ko man lii laa bëgg a doon kii na ko lii laa bëgg a doon société bi kenn ku nekk wax li nga bëgg a doon société bi man leen waa incha allah gars yi génn nag di xultu suñu problème ba ngand bi na am ñu wax ko mu naa ñu incha allah dajeeg Cheikh na ko Cheikh dan lay booleeg sa baay seen Cheikh na leen lan la mu ne kii na ko man lii laa bëgg a doon kii na ko lii kenn ku nekk wax li nga wax ñu wax ko ba pare mu naa ñu incha allah seen Cheikh ne te nga ne yem ci incha allah bi rek dem leen ci rek ca laal na feega defuñu ci une semaine waa ji woo seen Cheikh na ko an sa sëñ Babacar si mu ne ko mi ngi fi mu ne ko dama bëgg nga dem santal ñu ko
ndax ñun liñ doon ñaan kenn ku nekk jox nañu lu ko man mii di wax ak yow directeur lan ma fal Cheikh ñëw na ci papa ji na ko nag gars yi di yóbbati nañ ma nee na daal li nga leen doon ñaan li la doon ñaan loo donte sax contesté woon nan waaye yàlla nangu na ko kenn ku nekk kii jël na lii kii jël na lii kii jël na lii mais papa li ma jaaxal si incha allah bi mun na ko ak Cheikh koo xam ne jëy dëkk di ñaan yàlla di ko may muy ñaan yàlla di ko may man Babacar fi ma toll nii ruus naa nag di ñaan yàlla léegi soxlaatul ma di ko ñaan incha allah rek naa ko bàyyi ak ndogalam rek jeex na da nga fay toll boo ñemewul kurus nag mënoo fa àgg de mënoo fa àgg waaw azikru muntaxal wilaya waaw soo bëggee jël maqaama yi gën a kawe ci wilaya da ngay takkook zikkar turu yàlla mais suñ la ko weddiloo nag ba tey jël weddil waaye inna salaata tanha anil fasha wala munkar wala zikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasnaun mais waxuñu tamit nga bàyyi julli nag ne da ngay zikkar rek déedéet da ngay julli di zikkar ñoom ñaar ñooy ànd parce que julli gi mooy yar bakken gi ndax yaram mooy def bàkkaar ruux gi mooy zikkar bi mooy dundal ruux gi il faut ñaar yëpp am léegi yow boo dundalee sa ruux bàyyi sa bakken mën na la fekk ngay zikkar waaye tamit pour nga naan sàngara du dara ci yow ki toog ci baar wax iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ak ki toog fii wax iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in lu leen wutale teel ma tontu jërëjëf makkaan yi wuute wax kay waay makkaan yi wuute parce que fii bërëb bu jaamukaay yàlla la boo fi taxawee na yàlla iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in yàlla considéré la parce que xam ne gëm nga ko mais nag boo duggee ca baaru mandi ba na tërëf naan yàlla iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in d'accord li nga wax dëgg la mais fi nga ko waxee la waaw fi nga ko waxee la waaw kon il faut que ñu ñeme zikkar waskuruni azkurkum voilà jeex na fu ngoog li fi problème nag mooy ñu bëri dañ leen la ragal loo turu yàlla ba ko ci jox turu yàlla mu yaakaar ne su ko laalee dee baa dof demawul noonu yàlla melul noonu yàlla du agresseur boo xam ne foo ko woowee mu sone la waa kay boo ko raxul donc bokk na ci liy renforcer mémoire moo xam baax na ci xale baax na ci mag aussi pour mémoriser le Coran waaw da nga koy bind rek benn bu ci nekk benn yoon nii ñu ko tëral nii nga koy bindee nii moom jeex tàkk bisu mercredi soo amee lem bu weex bi mooy bi gën nga naan ko ci saasi soo ko dee bindal sa njaboot tamit naan ko naan ci saasi bu ñu génn mercredi bi li yàggul même pas 5 minutes nga bind ko ndax kii du mu salas nag ngeen xool ko bu baax du mu salas de du mu salas gis ngeen ko ñaar la du ñett bii rek moo nekk ñett mais bii ñaar la gis nga bala ngeen koy jaawale kon bu ngeen defee kaas ba pare benn rëdd rek ci digg bi ngeen def ni yii moo nekk ñett mais yii ñaar la ngeen wërale ko kun fa yàqu nekk ci àng bi ngeen jox mu naan jeex na même mag mbo jox naa la kayit yi ñëwagul Ndour kaa jël sa micro wala sëy aywa ba ca des mooy ñu bàyyi ci xel sunu journée prière bi waaw ñu ko bëggee ku yàlla dogal tamit nga seetaan vidéo bi bu yàlla dogalee nga bëgg a teew aussi nga teew rek fii lañ koy defee building communal jeudi prochain incha allah à partir de 14h 4 avril le 4 avril qui coïncide avec notre fête nationale pas de l'indépendance de fête nationale de indépendance de ndax amaguñu indépendance fête nationale donc muy dajeeg suñu fête nationale le 4 avril waa 5e président qui s'appelle Bassirou Diomaye Diakhar Faye 2 galons 2 femmes waaw waaw loolu lañ koy ñaanal dañ koy ñaanal mu réussir mbir yi yomb yéen ba oyof ndax su oyofee sunu avantage la ñun ñëpp bu nekk ci problème ñu nekk ci problème kon yàlla bu mu nekk ci problème ñoom ñëpp ak ku mu mënti fal ministre mission boo ci mënta am tamit yàlla na ko yàlla yombalal de toute façon ñun daal ku fi yàlla teg nangu nan la accompagner ba keroog ngay jeexal soo jeexalee keneen ku ñoo ñu ànd ak yow nous ne sommes pas des opposants mais xam ngeen ko waxee impartialité n'existe pas ku nekk am nga foofar waaw ku nekk am nga koo far dëgg la man nag kama faral kenn la muy Seydina Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mooy suñu président oustaz français bi nag français bi te bu dugg ci français bi waaye tuuti rek français dañoo am man xam nga Sénégal loo fi gis vouloir quelque chose est son contraire parce que yow mënoo ne France dégage te yow diplôme yi nga yëpp c'est en français ñoo la jàngal booy làkk français ngay wax
boo gàggee ci français sax ñu gàggante la ci saa si léegi te ngay làkk olof di ko damm suba ngoon kenn du la wax dara man c'est pas complexé comme ça ah non ah mais la wax ci anti système. je ne sais pas ce que c'est. Vous ne savez pas ce que c'est que l'antisystème. Mënoo mu jëw de. Ouais, mais il faut faire un petit cours, une petite démonstration en français pour le cours. Allez-y, on vous écoute Oustaz. xam nga lu ma gëm. On vous écoute Oustaz. parce que damay xeex ak ñoom. waaw. parce que ñoom dañuy jàpp ne boo jaaree ci daara ji rek. doo intellectuel illettré nga. xanaa gisoo seen daara maanaam taalibe nga xamoo dara. te salaa salaam bi ñu ko laajee le vrai intellectuel xam lu mu leen wax. waxu leen ki nekk ci derrière bureau de non non. ki nga xam ne fexe na man daana nafsahu wa amila lima baadal mawti ki nga xam ne chaque jour ñaari objectif rek la am fexe ba jiital bàmmeel loo xam ne su fa duggee du tiit ak lu mu jox njabootam voilà le vrai intellectuel. Mais c'est pas par de rouler des airs là. Bonjour, comment vous allez? Vous avez la paix? Non, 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 c'est ko. Du sa langue, moomoo ko. Moomoo ko, sa langue adoptive la, moomoo ko. Langue nationale bi sax mënoo ko jàng. Ñun mënuñoo wax ñaari baat ñetti baat te dugaluñ ci français. Nattu la. Adoptive. Oui, langue adoptive, moomuñu ko. C'est pas notre langue nationale. Ah, non, non, je ne ferai jamais de la politique. Non, non, la politique ne m'intéresse pas. Intéressé wu ma man daal li ma wax daal mooy ku fi tegu ma xam ne ndogalu yàlla la ma gëm la def na président mais ci président rek laa lay def nag fa laa yem. yaa sama jiitu réew jeex na foo am xam naa sax doo ma soxla ndax du am ci man service mais fa yàlla dogalee nga soxla ma foo ma woy mu wuyu si la mais nag man ñaan naa yàlla sama dund ba keroog may sàngoo suuf képp kuy homme politique. moo xam ñi fi nekk ak ñii di ñëw yàlla bu ma yàlla natoo ma am ci ñoom soxla ba keroog may sàngoo te yàlla bu ma yàlla natoo ci ma topp ci ginnaaw kenn di daw loolu moom dama koy ñaan yàlla bëgguma ko soxlawu ma ko ndax bu la yàlla joxee turam yoo xam ne boo jàqee boo ci duggee ñaan ko mu nangu la doy na sëkk jeex na. Oustaz bi waxoon nga fi français ba pare. waaw boobu dama doon woon nit ñi dégg naa français. waaw waxoon nga fi léegi li nga wax fii yëpp waxoon nga fi. non dama doon woon gaañ ni dégg naa français c'est tout mais du ma def émission en français. waa Congo ñu koy laaj waa Congo. mais je ne suis pas congolais. waaw mais les Congolais nag sont intéressés. Je suis sénégalais bon teint. Les Congolais sont intéressés. Oui, je suis sénégalais bon teint. Et ils ont demandé. Et je suis raciste waxoon naa la ko. Raciste. Je vous avais dit que je suis raciste. Non, on est tous africains. bon lébu très bien am lébu pur. te ñoom c'est des musulmans te ñoom it c'est des musulmans ñi koy wax kañ c'est des. waaw yow nga defal leen ko. defal ko benn synthèse rek jot fi mu ne waaw jot googu la manqué man tamit maa ngi sama waa kër ngi may xaar. man kay naa wax nga dëgg waaw kon. waaw il est l'heure te jour koor la nekk nag. ay damaa ne ci ay correction lii. waaw léegi baal ma koor gi jeex incha allah ba mu gën a am jot. ñu commencé émission moo def en wolof naa ko def en français. d'accord incha allah c'est promis donc voilà c'est promis incha allah. c'est promis.